nahnu qaddarna baynakumul mauta wama nahnu bimasbuqin neena man yalla ma dogal ci yeen de te mënu len ma recc mënu len ma recc lu technologie bi avancé du tax mu meuna mussal doom adama ci de ni appareil yu lay djubul ngay noyé yoy yeb mais dañuy mujj rek ñew débrancher ko waaw dañ mujj rek débrancher xamné dund nekatu kon dé mom doom adama avancement ma xélam bu djap mukk né man na egg fo xamné day tax du fiñu dé dé mu ngi non summa amatahu raynako lu ca teggu fa aqbarahu ñu ba melal ko sul ko ñu ray mom ku dé mom amul benn yitté bu nit ñi amati lu sul la rek bu ñu xasse na fatu yitté bi yépp waxu mek dem bek dik bek yépp moy likité la sul la rek amatahu fa aqbarahu da ci top mom rek ci top amul leneen lu ci top fi leneen loko mëna defal ci digënté bi rek lu koy téddadil la mais taraga bi gëna sass inna mom nga xamni mom lañ la wara defal ki la gëna fonk ci lay taxaw moy sul la moy teranga bi seuf ci sey mbir motax fa lañ jëfëndiko fo suma amatahu fa aqbara fa mom li tartibi wa taqib da ci top te da ci seuf ko faatu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko faatu ci suba bu mu yandu fudul ci bammel ko faatu ci ngon bu mu fanan fudul ci bammel na gaaw fanani na dem ndax neena bu ngeen ko teye ñaar yi fa am budé ko bax la yeen ngi koy yéxalal xewal gu koy xaar budé ko bon la da ngeen wara gaawa tagok mom yeen ba genn ci mbirum waaw likité len ko mu dem ngeen genn ci mbirum waaw ñaar yoy rek la fi am la ko bax la na gaaw dem ci xewalam ko bon la non gaaw me genn ci mbirum mom mu dem sayyidna usman ibn affan radiyallahu anhu neena dama deg yonnati bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne bammel moy premier état bu alakhirah premier porte biñ lay ubbil ci aduna nga dugg ci nga xamne tabbi nga alakhirah moy bammel motax ku meunte weddi de ak ñu sul la waro weddi la ca gannaaw ba manam am neeg bu teje ñu la ay neeg bi kat buñ la ubbilé ay porte yu bare ca def nga ne porte yoyu amul mais porte bu jekk bi mom da nga ci dugg ñu ne rap teej tay weddi won nga porte yi ca gannaaw comme neeg ay porte nekul ca gannaaw waro nga fexé ba bu dugg ci benn porte waye gënaaw porte bu jëk bi mom lo mëna def da nga ci dugg mom waye ne bobu rek ba suma dé rek jeex na ñu la ah gannaaw dé am na fa nga né yoyu amul mais dé mom fokk nga dugg ci kon worul nga diko wéddi motax borom bi di wax né da ngeen ko wéddi lu jitu ngeen diko wéddi ndax xamulén ko ndax bala ngay wéddi dara da nga ci am tektal ba paré bala ngay wéddi dara da nga ci wara am tektal bam leral né amul nga doko wéddi waye lo amul benn kuro weddi ko da ngay dem ba mujj nga nan suma yegul mom la borom bi tabaaraku ta'ala wax de dañu mujj nan khat ja'at rusulu rabbina bil haqq nek kat yonenti waxon nañ deug nek yonenti na won ko de gannaaw de amna lu fa ne ñu ne won nekku fa nek wax nañ deug mais nek khat ja'at rusulu rabbina bil haqq wa yow luy sa solution ñu ne fa hal lana min sufaha fa yasfa'una na ñu ne waaw nan xalat aduna amna ñu doon kola barel ñoñe nañ xalat ba xam ko ci am lu bax mu dem sét ko mu mëno dimbulé wala bok nu naan yalla aw nu rad fa na'mal khayran lati kunna na'mal ñu ñaan yalla mu maynu ñu delu jëf lu bokk lak lañ doon jëf suñu borom ne khad khasiru anfusahum ñoñi wax lo perte nañ seen bok delu amul leen mëna tinuy itam amul ndax nekkuñu ci ak ñu